sallallahu alayhi wa sallam. noo ngi baal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp yàlla na nu yàlla boole jéggal. di fàttali sunu bopp di fàttali képp ku nangu ku ko fàttali sunu pas-pas sunu wax sunu jëf yépp ñu teg ko ci taqwallah saa bu nu koy wuy ji yàlla nu fekk nu doon dëgg-dëgg jullit te fas yéene teg ko ci taqwallah ci wax ak ci jëf ju baax juñ santaane su boobaa suñ mbir yépp mën na yiwee yàlla na ko yàlla defal. di fàttalante nag ak jullit yépp loo xam ne koo ne yàlla na nga ko am mu xoolaat la dellu la xoolaat gannaaw bu mu waxee amin ci xolam ak ci làmmiñam muy yàlla na nga tàbbi aljanna. ñu bari moom lañu bëgg a dégg bari nañu nit lu ñu ne rek ku ko def da nga dem aljanna jaral na leen ko nim jarale ñenn ñi alal lu ñu ne da nga ko def ngir am alal da nga ko def dan cal musal. aljanna moomu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na bis mu ne yërmande suñu boroom te foofu am na ñuy leeral seenu dégg ne mooy kaaraangal suñu boroom li yàlla bind lépp la ndar kàpp waaye la leen di tax a dund nag kenn ku ci nekk mooy dox wutali ko yàlla dajale ko ak moom ne nag dana ca beral loxo ñi nga xam ne ñi ngi fab seen tànk moom teg ko ci taqwallah danañ am lu kenn dut am ñooñu nag dañoo gëm ci xol wax ko ci làmmiñ te di ko jëfe ci ay cër ba ñëpp xam ko gannaaw bu ko yàlla xamee ma ngi cay wax ba àgg ca ulaika humul muflihun yàlla nañu ci yàlla boole. bi mu ko waxee nag ci alquran ñëpp dañ ne xinnet ne ndax ñun de ca la ñu bokk kon suñ aljanna leer mu ne déet ne leen wóor ne amul kenn koo xam ne jëfam mën na ko yóbbu aljanna. ñu ne ko gees na ko ba ci yow mii mu ne ba ci man mii damay def liñ ma sant lépp sama kem kattan boole ko yaakaar yéen mu ne suñu borom nag gannaaw nag moom mu tedd moom moo naan man mii ca la moom ca la bokk waxaale wu ñun ñi nga xam ne kenn yoru ci benn numéro suñu borom nag def suñu dund gi lépp muy lu mel ni lii gone yi doon def bëkk dem kenn ku nekk ñu xool la nga jàng ci weer yi weesu kaay nu xool ba xam nga ko ci sam xel man koo bind ci say yox ñu xool am na si ñoo xam ne dañuy tudd seen tur ne am nañ ñu sal xolle am na si ñoo xam ne dañuy tudd seen tur wala ñu ba ñu tudd seen tur ñu dengoo yal nañu ci Yàlla musal. lii ñuy fàttalante nag muy fab tànk teg ko ci taqwallah doore yaakaar yéen ma ne suñu borom ak neexalam ba tax nit di sar xolle mooy aljanna lu jafe la wax nañ ne bu doon can gu ñuy laaj kañuy nar a may duñ may kenn ndax yàlla waajal na fa loo xam ne bët musu caa tege ku ci ne da nga daan xinnati rek yam ci muy lu bes peq loo mus a gis nit yi dana fa dégg loo xam ne keroog la koy jëkk a dégg kon daal la fa ne xel mënu koo xalaat ku dem ci li ñuy tudde ay hôtel am na ci yoo xam ne daa mel ne àjjana lañ ciy misaal ndax bu bëggee woote téléphone ba fay nekk du bës benn numéro bu yëkkati rek ñu ne ki ne ci nekk sàngam loo soxla woo la muy soxla su fekkee lu am ci kaw suuf la fa saasa dañ ko koy andi waaye nag ndax ñëpp mën nañoo dem dëkk foofa ci fu hôtel bu mel noonu waaw wala déet déedéet kon dëkk foofu sax yombut kon misaal la waaye àjjana niroowut ak hôtel ci dara ndax aljanna ku fay dugg day fekk yàlla xeet na ci moom ba mu set wicc kañaan njàqare ak tiit kenn du àjjana di ko fa yóbbaale kon boog luy tax a dem aljanna lu mu doon rek jar na ko am na mag ñu ko daan xalaat ba dutuñ bëgg a lekk yii nit ñi bëgg di ko lekk ndax lan
ku ci lekk lenn li dana gëmmentu te ku gëmmentu nelaw te ku nelaw gaa yi raw ko daw nelaw guddi it ba guddi gi jeex tàkk suñ demee ba nelaw not leen ndax nelaw mook ñun la yàlla bindandoo moom rek subhanahu wa taala mooy koo xam ne laa taaxuduhu sinatun wala naw waaye saa bu dikkee ñoom tuuti lañ ca naan gamm dellu jógaat ñoom seen wet yii wetu ndeyjoor càmmooñ wala gannaaw wala tëdde ndefe naay amu ci genn wet gu lal bi miin seeni lal miinanteel tuuti lañ naan ñuun rek ne wat bërit jug jaamu ci yàlla yenn ci yàlla boole li ko wutaleeg xotel it mooy aljanna amul nelaw ndax nelaw rek dee la te dee amatul aljanna kon bu fekkee ñëpp fa lañ bëgg a dem te kenn mënut a def lu ko fa yóbbu pexe ma mooy fexe ba di laajte saa su nekk lu fay tax a dem rek te buñ la ko waxee nga daal di say tàmbalee jëf fa saasa jëf ju mën a doon nag day ànd ak ko xam kii jëf ci kaw xam-xam ni mu wuutee ak kii jëf ci lu dul ak xam mi ngi mel ni ku xëy rek dem ci ministère bi yore alali réew mi ñu bari dañuy yaakaar ne alal yu bari lañ fa denc muy xëy rek di bala ji ak a buub ak a fomp ba muy nes na si ndax bu fa xaalis yi génn ñuy fay danañ ko fay waaw wala déet kenn du ko fay ndax xamuñ ko fa mu ngi jëf te xamul li muy def lu mu doon moo tax sëñ bu mag bi ne woon yéen ñi ci toll war a xam lu ji dem leen xam lu ji ndax kat jëf bala ñu koo nangu day tegu ci kaw xam jëf bala moo rafet day tegu ci kaw xam jëfit bala caa gàccee ànd ak moom di ko gunge day tegu ci xam jëpp jëf joo xam ne xam gungewu ko gàcce da sa yomb lool yaa ayyuha shubaan yaa ma'shara shubaan in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala amal kon boobu li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne kenn du dem aljanna ci kaw jëfam jum naagu ne lam def doy na sëkk ñu ne ko ba ci yow mu ne ba ci man mii damay def liñ ma sant lépp sama kem kattan ndax la taxam nga doon ko wax daa niroog ñun ab bind ñun dañuy mën a këtale la cay niroog nit moo ko taxoon di wax waaye day def lam man lépp li ci des mu bàyyi ko yàlla di yaakaar yërmandeem neewoon na it bu ëllëgee dañuy indi àdduna te yowmal xiyaama dañuy indi àdduna def ko jëmm ju taxaw ne gàcc ak i meññatam mu ne dem leen xoolal ma ca la ma ca moom buñ tuddee ay àdduna nag mooy fi la nit ñi doon liggéeyee lu fi nit di doon liggéeyee da ko tàmbalee fii da ko yóbbaale foofee saa su nañu fàttale ne bu kenn gëm ne nangam fii la tàmbalee rek yem fii am nañu ko gëm waaye amul luy tàmbalee fee di yem fii lu tàmbalee fee day demaale su boobaa dañ koy def ca kaw àdduna gàcc ko ca mu dem rocc wàllam di jàng ñuy dégg iqra kitaabak kafa bi nafsika yawma alayka hasiba su boobaa buy wax moo may gën a xumb ay wax moo may gën a kawe fu mu taxaw kenn du ne may ma xool ko yal na fi am nañu fi yàlla dimbali ba dem Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag su boobaa yàlla day indi jëf yépp gàcc ko ci kaw àdduna ne indi leen ko ñu indi ko mu ne xool leen la ma ca moom ngeen jox ma ko lam ca moomut nag ku ne xam na ne mbalit mbuub it fi ñu ko yóbbu ca kàmb ya lu ñu koy doy ca kàmb ya ci suñ tolluwaay yii mooy taal ko mu tàkk mu jeex yàlla ñu ci Yàlla musal moo tax kenn ku nekk war ne daggataat dagg gi pas-pasam ab xolam di fugloonte ak ki nga xam ne dara ump ko mi ngi ne takk di xool lu waaye di bëgg a xalaat sax laata mu koy xalaat xam na ko waxaale wuñ bu ko dee jëf lam ca moom ak lam ca moomut waxuma laa bu jëf ja defee ba noppi rawati nag mu di ko wax ci làmmiñam far topp ca moo tax yoolu pas-pas ak jëfe ko teg ko ci taqwallah mën naa doon aljanna suñ bu mag bi nag nee na képp ku yaakaar dem aljanna léeg-léeg mu naagu ba faatu sax ñu denc ko ne jërta ñaanal ndax ma nga aljanna nee na déedéet nañ xool li mu fi nekk woon ci kaw suuf ndax kenn mënut nekk ci kaw suuf duñu yaakaar aljanna te nanguwoo jaamu yàlla nag kenn du ko def ci coobareem nii la ko juboo nii la ko sentir kese waaye day laaj nu ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon
nee na loola ku ko def bu ëllëgee ku mucc mu mucc ku mucc mu mucc waaye ku def leneen bu ëllëgee ku mucc du mucc ku mucc du mucc rajaau jannatin bila taati bi sunnatin limahi xururun yaati id bi itibaaha takunu salima wa bi ixtilaafiha takunu zalima ñoo tolloo lépp waaye siin su wow ak tànqe moo leen wuutale bu jëkk bi yàlla nañu ci Yàlla boole bu mujj bi yàlla nañu ci Yàlla musal kon boog li fekk ñi fay nekk yàlla nañu yàlla dimbale ba ñuy fab suñu tànk teg ko ci taqwallah ba faw ba ñu yàlla jox ab neexalam wóoru ko ci nun nag waaye daf day wane ni mu gën a ñi ci des koo ci tooñ léeg-léeg sax nga jéggalu ko mu ne du ko jéggal nañ def li ci yoon wax waaye léeg-léeg nga defal ko loo xam ne xol ba day sedd ba mu jël yëfu jàmbur sax faye la ko tàmbalee toppante kon ñun kenn ñun amul dara kenn ñun mënu dara nañ fab suñ mbir mépp rek delloo ko ci yàlla te wóolu ko te yaakaar ko te doyloo ko sëkk te ragal ko mandarga yi nag mooy fab tànk rek teg ko ci fa mu ko teglu te wan gannaaw faw fa mu ko tegluwul yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin